dal leen ak jàmm président Macky Sall yóbbu na bayre ba Le Soleil yéenekaay ak i naataangoom ñoom ñëpp nag dañoo xëy di addu ci Macky Sall nee na Macky Sall candidat waaw wala déet lu mu ci doon ne mbir maa ngay gën a leer atum 2024 Macky Sall nar naa bokk li ñu gis nag ak li ñu dégg ci quotidien yéenekaay mi nee na président de la république ni ki démb nañu ko dalalee ca Paris nag mbooloo mu takkoo takku moo ko dal dee teeru lam ca xamle rek moo di lu munti xew nag ab sommet la boo xamante ne ab nouveau pacte financier mondial réew mi quotidien ne candidature président Macky Sall ci atum 2024 Macky Sall jamais aussi près du oui nag yéenekaay bi nee na danañ def rek ab déclaration boo xamante ni si ngeen déglu dañuy dox dem ci progrès bi loolee nag ab victoire ci atum 2024 loolee laay indi Macky Sall niki démb la doon dalal xel yi foofee ca Paris googee la ñuy desandi ak le pari de Macky Sall bés bi le jour ci la dikkaat nee na candidature jëm ci troisième mandat naka gannaaw ab message boo xamante war na koo jox askan wi nee naka laay des rek moo di ñu dox dem ca victoire ci atum 2024 Macky Sall mooy addu nee naka daanañu desandi ci pouvoir bi Abdoulaye Dièye ci jamono jooju nag am na 800 000 pétitions signature yoo xamante ni si dañoo bëgg rek Macky Sall daal dee continuer ak ñoom ci réew mi ak li fi xew Macky Sall mooy addu ca Paris la addoo naka nee na président Macky Sall moomee daanaka acté na daanaka fësal na candidature ci atum 2024 ndax na mu ko waxee ku ko dégg rek da ngay xam ne Macky Sall mi geeteeru na noppi na ba noppi ngir bokk ci élection présidentielle yooyu élection présidentielle war a am ci 2024 l'essentiel yéene kaay nee na Macky Sall moom déjà gis na li nga xamante ni moo di ndama Benno Bokk Yaakaar ci élection yi na dal dee dem yéene kaay bi di l'exécutif di kat ak déclaration Macky Sall foofee ca Paris nee na Macky Sall nee na nag dafay des ci pouvoir bi soyez prêts nag soyez à l'écoute ngeen déglu mu baax a baax gannaaw discours bi nga xamante war naa koo def niki ñaar fukki fan ak juróom yéene kaay bi ne bu noppee nag dinañ xam nag fa ñu jëm waaye suñu gët moo di ndam mi moom day leer ci atum 2024 Macky Sall maintient le fulu fi ñu toll nii xiini mii ni ba gars yi doon am yëpp direct ñu ne Macky Sall gën na cee yokk xar mi karaw nag ndax boobu ak léegi ñuy laam-laamee ndax dina waxam du wax yéene kaay bi ne Macky Sall nag gën naa lëndëmal xelu askan wi lu mu ci doon lu nekk le 25 juin manifestation boobu de trop yéene kaay bi xëy na koo fësal ci jamono ji yéene kaay bi ne na li ñuy tal moo di tabaski boobee gars yi di wax waxu manifester lu mu ci doon lu nekk gars yi jàpp leen naka boo moytu seen manifestation boobee naka dafay mujjee xajam ca Paris boobee nag la xajamalee cere ji moom Macky Sall nee na nag yokku na ci xar mi karaw gën na indi xiini mi ni ci xelu askan wi vox populi moo ne addu ndax Macky Sall la mu wax nee nag dañuy des ci pouvoir bi te victoire moom dañ koy am ci 2024 nag saa du troisième mandat yéene kaay bi di ko nettali di critique nee na Paris nag la dal dee addu Abdoulaye Dièye nag dikkaat na ci bilan Macky Sall nee na lim fi def nag doy na sëkk nag ngir ñu continuer waxeet nag renouvelle nag formule bu nga xamante ne Macky Sall maquillé na pagure bi yéene kaay bi xëy na see dikkaat l'info yéene kaay itam ci Macky Sall la dikkaat nee na Macky Sall na mu waxee boo ko déggee nag da ngay xam ne Macky Sall séq na benn jéego boo xamante ni si pare na rek ngir def troisième mandat xam naa loolee tax nag yéene kaay bi Dakar Presse naka fi mu ne nii nee na naka presque daanaka naka candidat ci présidentielle 2024 Macky Sall naka moom tàmbali na campagne am ni ki démb ca Paris nee na moom naka dañuy wéy di desandi fi nga xamante ni moo di ci pouvoir bi loolee nag la wax ay partisans ak ki ñoom ni ki démb ba ñu ñëw rek teeru ko foofee ca Paris googee nag Walfadjri quotidien nee na déclaration candidature am boobee naka Macky Sall primeur ba maanaam naka bees na ak information bu bees bi naka ca étranger la ko daal dee joxe la dépêche yéen kaay nee na Macky Sall am na ci lenn loo xamante ni naka commencé na ko leeral askan wi ndax ni ki démb ca Paris naka daanaka nee na moom fi ñu doon nii dina bokk ci élection yi ndax nee na nag ndam rek ci atum 2024 te kon kuy waxu ndam naka pare nga pour bokk ñi bokkoon ci dialogue bi di ko waxtaanee naka fi ñu doon nii rapport ya la ca war a tukkee naka daanu ko jébbale ni ki samedi bi am na ci bëri yoo xamante ni jot nañ ko acté ba noppi bokk na ci la ñu waxtaanee 11 points yoo xamante ni juboo nañ ci ñaar rek lañ gis ne naka fi ñu doon nii daanaka gaaña naka jubooguñu sa le témoin yéene kaay xëy na ci di jikkaat nee na dialogue politique boobee nag ni ki démb la dal dee jeex liggéey naka commission ya daanu ko wéyal naka 11 points yoo xamante ni jàkkoor nañ ci ak ñaar yoo xamante ni gis nañu fi ñu toll nii amaguñu ab waxtaan juboo dégg naa juboo rek ci waxtaan wi wax ci tàggat yaram ak li nga xamante ni moo di performance yu doy waar ak yu jéggee day yu nga xamante ni Aliou Cissé def na ko ci tetu équipe nationale légende la ko yéenekaay bi tuddee ndax à jamais le premier jiitu na ba faw na ñaari participation jëm ci coupe du monde 4 ans de règne boo xamante ni classement FIFA mooy nekk ca kaw ci Afrique succès historique ndam bu rëy bi nga xamante ni am na ko ci kanamu Brésil yéenekaay bi xëy na ci dikkaat ne Aliou Cissé jaloore bi mu fi def daanaka kenn defagu ko fi wax ci suñu lamb ak entraîneur de lutte du 1978 ba 2023 Ambroise Sarr moomee naka mérité nañ jox ko ay hommage naka de la nation yéenekaay bi ne coach Yékini Eumeu Sène ci Reug ba ci Franc moom naka toujours considéré comme un soldat de la nation moom nag cachet bi gën a rëy ci wàllum lamb naka mu ngi toll ci 1,2 million Ambroise moomee nag war nañ koo delloo njukkal ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg